saw seen dëkk bi sedd na de wallaay dëkk macha allah dëkk bi neex naa woor de wallaay wax nga dégg de dëkk bi dafa seet tàng jër moom wallaay jogoy dafa tàng xam nga fii sorewul géej bi soo defee tuuti kilomètre rek nga yàgga ci géej bi wallaay wallaay onan bismillah jam ko ngulata kana boy boobu ñuy wax ñebe la mbaar jàmm ha papa yow mii la la def papa kenn respecté tuma ci koñ bi la def papa doo woor kan moo fen boobu man kan moo la wax wóorum saw kon yow sa morom yi ñoom mën a fen kon yow doo woor Njaay mokkal nag wax dëgg fa yàlla bi nga ñëwee sax bëggoon naa la ko wax sax dama feebaroon. noppi nga feebaroon. yow kilifa bu toll ni yow. wallaay feebar bi dong de moo taxoon wóorum feebar. o bol sa biir njaboot doo woor. wallaay bëggoon naa woo kon feebar. nooy waxee say njaboot nañu woor. déggal de feebar bi dong de moo taxoon wóorum. wala bëggoon naa la ko wax sax bi ngay soog a ñëw nga nekk ga. yaa ngi may bëgg a rusloo nag. wallaay du loolu sax. kon yow li nga nekk fii di layam yëpp doo woor. wallaay du loolu. saw ana li ñu jàngaloon wax dëgg fa yàlla de saw ñoo bokkoon dal daara ja jàng ba wàcce ñëw fii saw nga nekk fi yor tey yàlla may rek njaboot doo woor seen kanam wax dëgg fa yàlla feebar bi dong de kono noon Njaay mokkal demal leen di wax benn wax fompal sayru ngañ fompal sayru ngañ subhanallah dootoo jooy dina woor weer bi ba mu jeex kat sabo papa di nga woor man maa la wax loolu ko fompal sayru ngañ kontaanal dina woor sa papa de bu wóorul moom dina ma jaaxal moom Njaay mukal bul am dara loo ci tiit man dina woor weer bi ba mu jeex sabo saw xam nga li yàlla wax ci mag bu dul woor te dara dalu la feebaroo dara dalu la wallaay saw di nga fay ñaari weer dina gën a métti ci yow de jaar naa ko man dinaa ko woor man sama njaboot gi ñoo ma gënal bu fekkee ni sama njaboot amutuñ jàmm ci mbedda bi sabo sama ñàkk woor dinaa def sacrifice de la woor ba mu jeex saw suñu papa yi ñoo doon ànd wallaay ba yàlla def sa papa jógee fi tey njogoy man kay xam naa lépp saw sa papa tey fee mu tëdd buñ ko waxoon tey yow doo woor tey wallaay dina am lu ko métti de kon feebar o wala de saw wallaay feebar bi dong moo tax feebar bi dong moo tax wóorumu saw wallaay fasal jom inshallah nit ki day bañ ko joxoñ inshallah gis nga tey fi sa doom dugg tey di jooy wallaay mënatu la nekk ak ñoom sa ay nawlem ci mbedd wallaay xam nga lii tey gàcce na saw wallaay man kay demaru sax saw nag del saw bett nga ñu de wallaay demaru moom kay trop Njaay mokkal waxal alhamdulillah dinaa woor yàlla baax na mooy wallaay dinaa woor ba mu jeex sa bopp nga koy def inshallah dinaa woor yàlla baax na jërëjëf Njaay mokkal moom kay dinaa woor kay yow kay moom tas kol sedd sama njaboot gi tamit na seen kol sedd sa njaboot dinañ sigi ci mbedd mi wallaay waaye kilifa bu toll ni yow toog fii di lekk ak naan say njaboot di la xoor ba tax na tey mënatoo ñoo nekk ci wallaay rafetul soo nag de yaa ngi may bëgg a jaaxal wallaay dinaa woor moom kay bu soobee yàlla dinaa woor ba mu jeex yàlla baax na li ma la wax kay bu ci am dara loola nakari bés boo gisee boo jóge dee di këdd yeema yàlla baax na saw yàlla yeema parce que moom du ma nelaw guddi gi wallaay yeema waaye yàlla baax na maa ngi egg ci biir inshallah yeema rek moom kay bés ni ki tey moom damay woor ba mu jeex bu soobee yàlla dëgg fa yàlla nag nii nag ñu ngi may bugg yey sabu mag bu toog ci këram du woor ba mu dem ci mbedda bi ba kale ay doomam ñem wu ñoo génn ci mbedda bi ñu leen di wax seen baay du woor wax dëgg fa yàlla nag ak sama sëriñ bi nga xamante ne dafa jógee fii ba njogoy ñëw fii seet si ma ci weer koor bi bés niki tey dinaa woor ba weer bi jeeg bu soobee yàlla dinaa woor weer bi ba mu jeeg tak insha allahu rabbi ndax lii moom gàccal dem ba say doom ñem wu ñoo génn ci mbedd saa yu ñu génn ñu ne sa papa du woor loolu moom dama ko fiy jëlee insha allah sabu nag du yoon xaama dem ci